أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه عليه بوكين لا دوني في تي سينيكوم تي في تانجيت لي تي سيرن عبد العزيز زون حق بوك في نيك ييب اك نجابو في نيك ييب تي شنو جوتا يريدوان تي اي كيسيون يو ني وات تي وقتوم ني واركو بوك دي جانكات سو نيكم كاتان تي والو تباسكي بو جاك با موي جولي تباسكي ndax farata la wala sunnatul muakkat la wala sunna la bu mu ci doon ndax julli ñaare dañuy faral yi bu ñëwé lu ci nekk ñu ci poser ay question ngir l'islam mom su walu bo jawab question et réponse rek la laaj ak tontu ko defé ñu waxaat ni nak jibi tobski ji ndax lé ay leunt la ci ñenn ñi fum ci tollu fu ci sharia tollu ak li ci borom xam xam yi wax ak niñ ko defé ndax jigéen man na rendi am tabaski wala mën ta rendi muy yoy fi rot ñu ñaan sunu borom subhanahu wa ta'ala yalla defal ñu fi tawfiq bu jekk ba moy abdullah aziz julli tabaski julli tabaski fa am ñetti wax yu ci ñew wax bu jëkk ba ñu ni wajib la manam obligation la ñaarel bi ñu ni sunnatul muakkad la ñettel bi ñu ni fardun ala al kifaya yep ay borom xam xam yo xamanteni ñoy delu way yi gëna mag ci diine nga xam duñ waxe bakkan ñoko leral ñu fasiyene diko jotali sin kem katan bu jëkk ba mooy ñi ni wajib la maanaam obligation la war lu war la ki ko wax mooy Abu Hanifata ngir boo ko déggee ngir mi ci njëkk ci àdduna mooy Abu Hanifata xam nga borom xam-xam yi ay maanaam liñ naan ay darajat la maanaam ay ku kenn ku ci nekk ak rang ba nga toll yonent bi nag dañoo jàngaloon na alayhi salatu wasalam nee na xayrul quruni qarni aishatu ثم الذين يلونه ثم الذين يلونه نينا سيكل ييب يي جي گن موي بيمي دوند مون يونت بي عليه الصلاه والسلام مو داخ يونت بي گنا يونت بي نين صحابه يي گنا موم تابعين تابع تابعي و الى يومنا هذا كون تيم ابو حنيفه توبوي گيسنا صحابه نينا ني گيسنا صحابه موي انس بن مالك كون تابعي لا موم نينا واجب لا ak ñako fekke ci loola tay borom xam xam yu mag ñu deme mi ay imam Awza'i waaw ñu borom xam yu mag yo xam tane ken du natul seen xam xam waye mom Abu Hanifa te neena neena lu war la ñu ko melni fu ko tag mu dal charte yi dajé ci nit mu mëna julli ci aljuma bu dajé ci mom war na mu dem julli ci te parce que wala correcte sart yi dajé ci mëna julli aljuma bu dajé rek war na mo mëna dem julli ci ci fofu bokku na ci yim ko tek mu keneen waxat ni ñini wo ñini ki la sunnatul muakkad la te mu upp ci ay borom xam xam ñiko wax ndax imam daari fi jere imam malikin xam lu bari ci afrique de l'ouest mom lañ top ci ngeerum mom dafa ni sunnatul muakkad la imam shafi'i rahimahullah daalini dal ko ci fekk ak yeneen borom xam xam yu mag ci loola ci julli tabaski wala julli korite kon li ëpp ci borom xam xam yi li ñu wax mooy julli korite wala tabaski sunnatul muakkad la am na ci sax fuñ ci dellu bu ñu laajee imam malik dañ ñu bu fekk bi arabi bi ñu jënt bi alayhi salatu wasalam di ko julli yeen ma ci farata mën ko juróom la mu juróom julli nee na booba ñu ni kon booba wax julli ayit yam nga ci tudd ko kon ya cay farata kon yidul yoy ay sunna la wala sunnatu muakkad ñi ne nak farduna ala alkifaya la moy ahmad ibn hanbal dafa ni fardun ala mana fardu kifaya la fardu kifaya nak borom xam xam bi neenañu iza qama bihi albaadu saqata dahni albaqin bu ko amé ñiko taxaw rek wacc ñi ci dess ñep bu ko ken taxawul nak bakkar won na ñep waye bu ko ñen taxaw rek wacc ñi ci dess ñep ñun ko foko tek ñu fay yalla dafa ni wasalli li rabbika wanhar fasalli li rabbika wanhar moy na nga julli yow na nga julli
ta loj manam ta ray sa hadiyu kon lolu yalla yonent bi lako waxal kon bok fa amé bu amé ñeneen manam ñuko taxaw rek wacc ñi ci dess na Abdelaziz ci batay ci question yi gën indi fa bokku ci ndax man nit ab julit man na julé kërëm mom dong wala mom ak njabotam ak bu koy julli num koy julé ñu wax ni ci Jislayel borom xam xani julli ke korité ak julli tebeski am nit man nako julé kërëm mom ak njabotam wala mom dong ci li upp ci borom xam xami liñ wax waye nim koy julé boudé ci juma ja wala ci pinchima day am khutba waye nak boko julé sekkel wala yak sak njabot do am khutba ñaari raka lay doon ñaari raka lay doon raka bu jëk bi ñi nenañu juroom ñaari kabbar lay doon takabbaru harmal ba bokku ca ñi ni juroomi kabbar lay doon waye kabbaru harmal da ci bokku comme ni ngeeru imam malik waxe lolu ak yeneen borom xam xam ni nga jang fatihatul kitab jang suratul a'la sa bismarabbikal alam wa bijeh raka ñaarel bi day doon juroomi kabbar waye kabbar ju bu ci bok ndax bu ci bokale juroom ben kabbar lay doon kabbar bi ngi joge taxaw du ci bok mo bari def juroomi kabbar kabbar yep rek dang koy def ci kaw te bëgg nañu nga yëkëti say loxoy kabbar jang fatiha jang suratul ghashiya bam jeex yoonte bi ali sa sa non la ko daan defé kuko mënu tamit faqru ma day saran jangal li japp na ci rek ci ron kon julli ke ay bu ngantame ab julit señ ñoo def kërëm dong wala mom ak njabotam ndax Anas ibn Malik def na lu ñu mel ndax dafa tardé won ak dafa tardé won julli ke mu julli ak njabotam mom Anas kon way ñaar raka ali do am khutba comme nang ko dañ koy julle rek ci penchima wala ci jakka ja wala ci juma ja non nga ko julle ci keur khutba rek da dul am wallahu a'lam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ba ci dessat ti kharum tabaski kon ba nañ ci julli ke kharum tabaski xam nga wa man yu'azim sa'ira allah fa innaha min taqul yalla magal kep ko magal tetal la ci ni ko am ak ragal yalla nga waaw te ci sunu borom dafa ni taxuni ya ulil albab e ñam xel na ngeen ma ragal ta ma ci wa taxuni ya ulil albab mo tax ñaare te parce que bu ci ragal yalla dañe dara de ci la ci de ci pour ragal dela wa sunu borom nak subhanahu wa ta'ala borom li ngi koy jaam ni ko wara sel batay Abu Hanifa ta da ci ni kon tabaski manam lu war la ak ñi mo andal ñepp wa Soufiane Al-Thawri Imam Awsa'i ak borom xam xam yoyep da ci ni kon war manam xarum tabaski war lu war la obligation la Abdelaziz obligation ci lolu ñu ni ko ñu indi wat ay bi wa fasalli li rabbika wanhar moy bo demé ci al imam Abu Bakr ibn Mas'ud al-Kasani indi téré bu am solo بدائع الصنائع في ترتيب الشرائع ولما جيتي ري بودنكو فك مو وقت لو باري مام امام الكساني داجني فصلي ربك وانحر نيمكو فيري تا ليرالكو موي نغا جولي تبس نغا جولي نغا جولي تا بنتي ما تا مبولوما مو خام تي تبس كي بو جولي با نوبي نغا راي سام خار ولا loy tabaski ndax ñent yépp mëna tabaski glim wala xar wala bay wala wala nak taray ko mu leral dadi ni kon da fay melni ndigal la lu yalla ndigal ndigal yonnti bi alayhi salatu wasalam te yonnti bi nak moy njital xet bi mom la yalla roylo kon ginnaw nak yalla da ko digal yonnti bi alayhi salatu wasalam kon da nga ci deg ni xet yépp dañu wara roy ci yonnti bi alayhi salatu wasalam ti dem julli ci ak ray sam tabaski est ce que nim ko leralé mom imam bu ma gowé
dadi leral dadi ginaaw suñu borom daniko fa salli li rabbika wanhar da fay melni amrun lil wujub la al amru lil wujub manam digel bo demé ci fuqaha usuli dañuy wax ni mutlaqul amri lil wujub manam dal li gëna leung ci yiñ nan defal moy lu war la luñu wara def kon ray am do ci ñoom abu hanifa ñu andal ak kilifa yu mu tuddu dañ lu war la doyutu ci mu indi hadith go xamanteni abu hurayra radiyallahu anhu moko solo abu demé ci ibn majah genné nako dani man kana lahu sa ولم يضحي فلا يقربن مسلانا مانام كيب كو خامتاني مننا رايوم تبسكي امنكو مننكو تي ديفوكو يونتي بي نينا في ما جولي مام بوما جيغي بونو جيغي يا كيب كو خامتاني مننكو تي ديفوكو في ما جولي مام بوما جيغي سونو جولوكاي باتاي تي ньоญو خا خامتاني داني وار وار gënal leung nak ci borom xam xam yi dal ni sunnatul muakkat la nga xamanteni dalé ko ci Abu Bakr ibn Siddiq ba ci Umar ibn al-Khattab ba ci Bilal ñom ñep ba ci Sa'd ibn Musayyib ba ci Imam Malik ba ci Imam Shafi'i ba ci Ahmad ibn Hanbal ñu ak borom xam xam yu yep nga xamni ñoo ci gëna ëpp dal ni sunnatul muakkat la manam sunna sunu feddi la ñi ñoom ñep seen démarche boko topé day jéxal ci ay texte yo xamanteni parce que l'islam ay texte la doy page fu may texte la yu bien précis mu wax ni ñoom fu ko génné nga xamanteni yoonte bi alayhi salatu wassalam dafa ni képp ko xamanteni bëgg nga tabaski man araba an yudhiya manam xol fofu am den hadith bo xamni bo demé ci sahih muslim dang ko ci fek waaw ci sunu day ummu salama mo wax ni yonti bi nena ali sallallahu alaihi wasallam ni kep ko xamanteni bëgg nga tebeski ya bëgg nga man arada ah man arada ahadukum an yudhiya manam kep ko xamni bëgg nga tebeski fexel ba yi nang ko bayyi xel manam fala ya mas min sha'rihi wa basarihi shay'an bul lel sewe bul wat sa karaw manam bul lacc sa yaram dara fuk fan yi nga xamne ci kinar tabaski kon ñu ne kon ginaaw yoonte bi neena man arada kon ciow ba rew la manam ku bëgg tabaski ku bëgg tabaski kon yes ñu ñoom lu upp ci borom xam xam ni dañoo and ci ni ginaaw ni tabaski sunnatul muakkat la moy sunu fedeli ko man mo gën nga xal xol ci entou wa ali sayyid wasallam waxon fatimatu ni ko gennal bu ñu yéne tam xaar nga ni ko jakk xol boko ne jakk xol dara je ci ñiko tok rek say rab man bakkar yo defu yalla jikel na lako abdul aziz lolu jëf na def mu wax ko waxat ko hadith rocci tabarani gennuko dal ni kep ko xamanteni am nga sa alal ju lew am nga sa alal kon tabaski day lew lu ñu jaamu yalla bu selu lew yalla solo ko abdul aziz seigne mamour ya nga deg seigne ko sonu may mo xamane ñu porte gel nga gis ni kon mbolem xedi tabaski manam lew gi mbolem lu ñu jaamu yalla charte bi moy lew bu lew yalla solo ko wa bu lew yalla solo ko bu selu yalla solo ko motax sel ak selal ak lew gi farata la ci ñepp bay xal wa ala julelu mom jar yeru manu dara kon fofu yang ci digge abdul aziz moy yaronte bi alayhi salatu wassalam wax ni kep ko am salal du lew ko jindu ko sam xar sam tawaski nga ray ko ngir yalla xar mom la ndox sa digge dig sa war bu fekke yalla tax nak ndax jigen man na ren di wala man taren di mo ñettel bi on ngeen di ko aishu sama mayma xam nga
النساء شقائق الرجال gis nga aduna jigen ñi ñoy cheikh goor ñaar ñek fa wal mu'minun wal mu'minat ba'du mawla u ba'din mako manam bu fekente ni da ngay nekk seen kër seen wajur nekk fa wala seen borom kër nekk fa wala seen chamagn lu meuna rendi wala dekk dekk ndo bu meuna rendi nekk fa jigen man na rendim tabaski jigen man na rendim tabaski wa am ko rendil man na rendi bopam ndax ak jamu yalla la ne sukla te yam yalla nga warna goor warna jigen motax bu ko goor mané nako def bu fekkene ni jigen na fa nek taw man ko te gisul ko ko defal nako defal bopam ayur li dal abdul aziz mo done question yi nga xamne mom la ngeen indi won li lañ ci tontu mo zal karallah bi aziz allah aalam wa salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.